واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. jërëjëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Mourad TV ak rajo Touba Fall FM fréquence 105.5 studio Mourad ñi ngi fii ci diwaanu Baye Fall gi kër Maam Cheikh Baye Fall ñëw ci seex si nag muy kër Sëriñ Ablaye Sylla bokk ci seex yi Maam Cheikh Baye Fall Lam Fall ba mu dina ñi nga xam ne ñoo jaayoon seen njuréer jënd ko taalibe ñi nga xam ne ñoo jóge woon seen i kër maam gàddaay seen i kër maam ngir topp Maam Cheikh Baye Fall Lam Fall ba mu dina loolay tax nag bi koor gi ñëwee ñu ñëw di togg si ndogu ñu ñëw fii nag ci Baye Fall gi fekk leen fi ak njaboot gi taalibe yi xarit yi soppe yi ak wëlëre yi ñu ànd seek Serigne Moutada Sow Serif Assane Fall Naaro Kawsara ak suñu yaay yaa Ami Mbaye xam naa ne rek sëñ Moutala dañuy jox ki nga xam ne moo war a sikkar rek mu yëkkati baatu yàlla bi incha allah bu ko defee ñi war a jël kàddu dinañ jël kàddu ci kàttanu yàlla ku mbaaxam ngeen ànd seek rajo Touba Fall FM ak Mourad TV. الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الكريم ذي المنن على استغالي بفرود وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على استغالي بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما قني وخادني إليه بتعلي من بعد ما حسب بتغلي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu bu baax site bi ak rajo bi muy Touba Fall FM soxna Awa Touba maa ngi lay nuyu di nuyu personnel bi nga àndal yëpp rek ay di nuyu sunu sang su baax si xam ni ñoom ñoo bokk waañ wi depuis yàlla dugal leen fi ak léegi saa su ne ñooy bokk jataay bi ñooy bokk xewlandoo ñooy bokk defandoo lépp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy liggéey ci rajo bi di leen ñaanal nag sama borom sàmm leen te bàyyi leen fi yokk leen ba ngeen yëg ko li ngeen di sàkku itam ngeen gis ci li koy seen jortu barab bi ngeen tàbbi nag mooy kër Sëñ Ablaye Sylla waaye ay maamam la fi fekkan ñoo wuy ji woon Cheikh Ibra Fall ku mel ni Maam Lamine Anta Maam Moussa Mati mi jur Sëñ Ablaye mooy taawam Sëñ Ablaye mooy taaw Maam Moussa Mati Sylla yàlla dogal ñun ñi ñuy ay njabootam waaye tey sëñ Bay Xalifa nekk ca bopp ba ànd kook ak rakkam yëpp muy góor ñi ak jigéen ñi sëñ Lamine topp si sëñ Sylla Baye Fall ba ci mboolem njaboot gi rek desul mën a lim ñëpp waaye jigéen ñi itam bu nu limee soxna Awo ak soxna Nagoy ba soxna Penda rek ñëpp a ngi ci ak soxna Mbaye ma ci kër sëñ Cheikh jëmm ñooy njabootu Sëñ Ablaye mu doon jàmbaar joo xam ne nag waar yi moom ñëpp xam nañ ko ndax mook sëñ Modou Minta ko àndan mook sëñ Modou Minta ñoo ko àndan ba sëñ bi bàyyi koo fii moom moo jiitu sax sëñ Modou Minta waaye passeefam ak pas-pasam taxan na fa sëriñ bi amee ngërëm rek mu am ngërëm ñoo àndan ndigal yi ñoo àndan ngërëm yi sëñ Modou Minta ko denc ñaanal ko ginnaaw bi la fi sëñ bi doo ko bàyyi ko waaye passeefam ak njàmbaaram ak bëggam ci kër Maam Cheikh Fall foo ko takk rek romb na ko kon ñu bàyyi la kàddu gi rek boo ko séenee ñu delluwaat. sëñ bu baax bi moom fan la jóge woon ba ñëw ci kër Maam Cheikh Baye Fall. muy sëñ Maam Lamine Anta ci la bàyyi ko ci la buubu waaw fekki woon Maam Cheikh Ibra Thiès ci lay fi mu doon daa xaw a bari buubu ak ci la wunte foofa juróom-ñaari ci laa fa nekk waaye ci la buubu nag mooy dëkk bu mag bi foofu mooy cosaan li ci la yëpp ci googu lañ soxi ko waaw Maam Lamine Anta nag moo wuy ji woon Maam Cheikh Ibra am ngërëm dellu siwaat Maam Moussa Mati taawam mooy wajur Sëñ Ablaye Sëñ Ablaye mooy taaw Maam Moussa Mati
ñoom seen lépp maam Serafal la seen dara mosu koo génn sëñ Ablaye Sylla wax naa la ne mooy taw turandoo sëñ Ablaye Fall Ndar mi sëñ Cheikh Bintou sa sëriñ ba bokk sëñ Ablaye doon jàmbaar joo xam ni keroog bi ko sëñ Ablaye di tudd booba ganiwul jamono waaw boobu dañ ne doomi Serafal wàcc na ci saxaar gi ñuy wax régér yoo xombal bi ñu defee téll garam mam musi yëg ko ca ci la ñëw di ko siyaar si booba fas la war bi mu jubee sëñ Ablaye Fall Ndar daa tàggoog sagoom ndeke góor bu bëggee jafal fekk jàppul amul jàmm te li muy taalkat ñëwagul àdduna waaw bi sa mam jubee dani bi mu ko jubee dani bëri taxaw ni ko saa ñaari loxo ni ko Moussa mu ni ko Fall mu ni ko ana soxna sa mu ni ko mu ngi fa mu ni ko yëg naa yaram wala mu àndal góor la nanga ma ko tuddee man sëñ Ablaye ne ko dinaa def ci moom fit def ci moom mbooloo comaaytu ci moom la ko wax ba kër Seeru Fall gépp xam ni comaaytu naa ci moom sëñ Ablaye danoo defal lu bari nag sëñ Ablaye Fall Ndar lii nu doon ni nu mel lu ci bari foofu la bàyyi ko ginnaaw bu maam demee am ngërëmul Seex Fall di lisaat dafa topp yoon wi nag dund ko saxal ci ak njabootam dund loolu leen ko ba fii nu toog di wax ak yéen. maam moom demoon na Thiès wala Njaarim la demoon. Thiès la demoon Thiès jàngañ la fekk la magi Thiès yi daal la bokk. waaw ca mag ña la bokkoon waaw bi muy ñëw bi mu jubee dëkk bi daanaka mënta egsi danoo mujj jëli ko waaw te dañ ni wax ni ñetti fan la ko Seex Fall téye defar ko mu dellu saat ku mu romb rek loo jàppan da nga koy bàyyi ànd ak moom bi muy ñëw dëkk bi pënd bi dañu ko bi muy jub dëkk bi xar yeeg bëy yeeg doomu aadama yi fenn fa ne nit jóge fa bi muy jub dëkk bi daa daanu dañ koo jàppoo indi ba mu ñëwee bëgg ximiliku daa dindi lawraat yi teg ko na le est-ce que mbokkam yi xamoon nañ li lim indi mës ñu koo xam ndax booba loolu xamu fa ndax booba ci la kër Alaaji Malick la ñu dañ leen a mu xàddamalan ñu dund tarixa Cheikh Alaaji Malick def ci tarixa bi lu ne nag jël wird di ko sikar fees ca dell waaye nag bi sëñ ci la tafsir ñëwee bi mu déggee yaa ahlal bahri hujuri bahri bari saxaa yi la ko yóbbu ci sëñ Tuubaa nga xam ne fa la càllala woo bi ko gaa yi déggee bi mu ko déggee da ko karmat xam nga ñoom duñ jug di làmbatu dara mais da ko karmat def ci aw xalwatu ñetti fan nee na bi ma duggee ci géej gi xaw ma fu mu yem ci penku xaw ma fu mu yem ci saw xaw ma fu mu yem ci siin xaw ma fu mu yem ci gànnaar ñetti fan yàlla nee na ma fitiwu ma xam ni kii mooy borom jamono kii mooy borom jamono mu daldi bi mu ko déggee bi mu ca xalwatoo ba génn dani bala ma am jàmm dama koo teg bët ba xam lu waral woote bi muy dem njaareem Daaru Marnaan la fekk sëñ Tuubaa fii sëñ ci la tafsir maam tafsir Buubu Silla dinaa la ci ñëwal ci lu yaatu bi mu fekkee sëñ bi Daaru Marnaan keroog bi muy dem war la def booba oto bariwul war a xew Dakar la defar ba mu mel ni woo goraakal moom la seere sëñ Tuubaa maam tafsir Buubu Silla bi mu ñëwee bi mu yëgsee rek ci jataay bi sëñ Tuubaa dañ ni ko gànnu yoon na mu ne tafsir Buubu Silla nee na ko bisimilah déggal gànnu yoon na rek lañ ko wax mu ne tafsir Buubu Silla nee na ko bisimilah yor ba dang la fa egg nag mu ne dalal leen ko mu wàcc fas yi ñu yeew ko siyaare ko biñ ko dalalee ba tisbaar jot mu ne nekku na génn jiite mbooloo mi waaw bi sëñ ci la tafsir ne tëll ñëpp dañ ni kii kana ak fan la nekkan ba mel ni digganteem ak boromam jaamu yàlla moo ko jaral takk fii ak bu moom ci baatam yeew ko ci pujum néegam taal am ngaañ ji tiim ko yor kurusam nee na su demee ba nga xam ne nit rek daa ñëw ci moom bu jayaxoo bu ngi rëccantaloo mu del ci yàlla moonte boo demee ba ci réewi arab yi ñu ngi koy wax ci seen téere yi ab arab l'islam jëralu ko loolu li ñuy jàngal ci téere arab yi fii la bàyyi ko Sénégal moo tax sëñ Cheikh Al Maktoum dafa wax ni sëriñ bi bu xeebee diine Sénégal bu ëllëgee day perte loolu fii la bàyyi ko xanaa xamoon ni yées gën a yées ci doomu aadama yi moo tax sa borom bëgg leen a xitili moo tax mu génne Seydina Muhammad ci seen biir waaye bu doon rusul lay arab yëpp dem sawara ndax dund sukkal kenn doon raamal kenn dañuy jàpp ne sax ñun dunu kenn der bu ñuul bi
waaye Sëñ Tuubaa leen jommal nag borom jaam ñi bi mu ñëwee bi sëñ ci la tafsir ñëwee mu ne nekkoon na jiite mbooloo mi mu bi mu ne tëll mag ñëpp dañoo jommi xam nga léegi ko waaj lañ xamatuñu waaja waaye bu njëkk boo amee yàlla mag ñi bon la ne jàkk dañu xam ne yàlla ngi ci yow moo tax bi mu ne tëll ñëpp jommi fan la nekkan ba mel ni digganteem ak boromam kon amal na yàlla doog a ñëw bi mu ñëwee bi tisbaar jotee Sëñ Tuubaa ne ko nekkoon na génn jiite bi mu xuusee mbooloo mi ñëw taxaw ci sàppe si nee na bi mu ne allahu akbar bi mu ne alhamdulilahi rabbil alamin Sëñ Tuubaa dañuy domm baaramam ci penk bi rek ni ko tiréet mel ni koy firibirilo nee na kiréel yi dox digganteem ak àjjana àndu mu jàkkaarloog àjjana direct te Sëñ Tuubaa ci baraag bi de génnul sax waaye bi mu ne allahu akbar rek bi Sëñ Tuubaa roofee baaramam ci penk bi dañu ko nii rek kiiraay li dox diggante ba ak àjjana àndu mu jàkkaarloog àjjana direct mel ni ku ma safar fi ijji te jàng na alxuraan tafsir ko doog a ñëw dégg tafsir bu si la mokkal alxuraan man ko jàng fees dell ak yàlla waaye bi Sëñ Tuubaa nee nii nee daa mel ni fe ma safar ijji alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin te réewutu saar rokkoowul sujootul alhamdulilahi rabbil alamin Sëñ Tuubaa di ko déglu ci barak bi ba jaadootul mu ñëw ne noos ci mbubb mi ba mu dëgër roof ci sàppe si ba mu xam ni fii lay ne Sëñ Tuubaa julli ki sëlmal daan ni ko tafsir mu ni ko Mbàkke te bi muy ñëw labbayka lay wax waaye bi Sëñ Tuubaa jëlee ba sëlmal bi mu ko ne tafsir Mbàkke lay wax ñu ne nii mu ni dóor ñaari bëte yoom ci son ne ko aslamtu nafsi ma ko nangu jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaxira loo ma digal dinaa ko def dama fekk ci loo may tere njëbbal lu mu baaxoo loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi waaye dañu ko loo ma digal dinaa ko def dama fekk ci loo may tere kon kooku amal na yàlla doog a ñëw Sëñ Tuubaa ndax tere yi dafa sew ku ko mën a peeg ba ne ko doo ma ci fekk yàlla nga fa bi mu jaayantee ba jug taxaw Sëñ Tuubaa ni ko tafsir mu ni ko Mbàkke mu ni ko li nga gisan lum dem mu ni ko mi ngi may misaal àjjana Sëñ Tuubaa ni ko doonte xottu gerte la da ngay dëkk ba desal moo tax ñu naan borom juróom-ñaari mbooy àjjana yi gaa yi dañuy wax léeg-léeg man leen àjjana loon jóge fa la ñuy dellu diggante bi dara naqariwunu waaw kooku mooy sëñ ci la tafsir bi yàlla dogalee mu jaayante ba ni bërit di dem Sëñ Tuubaa dañuy wool ma ñu woo ko mu ñëw mun ko tafsir mu ni ko Mbàkke mu ni ko fii ba ngay dellu ci la ga jóge woon ku la gis mbaa ku ko gis ba muy juróom-ñaar neen seen yaram alam sawara fu mu yegg danaa góor xool leen ma sama sang ba nee na ku ma gis sawa doo dem sawara te lu mu wax dëgg la tàmbalee ramu jaam ñi moom laataa muy dem bi mu dee bërit di dem ñaadam Sëñ Tuubaa dañu ko wool ma mu ñëw mun ko tafsir mu ni ko Mbàkke mu ni ko boo rootee ci teen bi ba paan bi fees ba ngay mujj a sotti nu mu tudd ñi ni fële xal ñi ni rembatal mu ni ko noonu laa la def waaye fekk naa nga fees dell sa diggante ak sa borom daan ni ko ndaxam boo ci jàppan yàqu la yaakaar ba ëllëg yomal xiyam nga yóbbu ñëpp àjjana waaye ndokk ba nga ci boole jébbalu nga xam ne nit nu mën a toll te ñëwul ni Sëñ Tuubaa maa ngi rek dese na faaw nga jox Sëñ Tuubaa tëmb bi rek doog a mën a doon dara wala nga am dara wala nga mën dara loolu la Sëñ Tuubaa jàngale moo tax mu ni ko li mu dolli ci moom mooy aslamtu nafsi bu mu njëbbal moo tax mu ni ko fekk naa nga fees dell sa diggante ak sa borom boo rootee pan bi ba mu fees baag ba ngay mujj sotti nu mu tudd ñi ne fëlaxal ñi ne rëmbatal mu ni ko noonu laa la def waaye fekk naa nga fees dell sa diggante ak sa borom digalu ko terew ko loolu mos sa am ci ku ñëw ci Sëñ Tuubaa maam tafsir bu sala ko jëkk am nag may ko ay mbooyi àjjana itam te def loowu ko dara sëñ Lamine ba maam tafsir ñëwee dañu tas naa daara ji ko fi aw njàng dong indi woon mais bay say way ndari tëwee ku mën a toog ñu jàng alxuraan ak di liggéey Sëñ Tuubaa daan fi bokk nekk ku ko mënul abal ma ñi am ndimbal ne fa ñi amul ndimbal daal di dem ñu ne bàyyi leen ko ba xam bu tasee daara noonu nan ko bu dem mu dëgër bopp booba Sëñ Tuubaa lu ko gaa yi jàppe sëriñam njibar rek jàppoon nan ni sëñ bi ku fa dem mu jël la nga yor booleeg li mu yor bàyyi la doo doon kenn kon sëriñu njibar lañ ko jàppe woon waaye bi yàlla dogalee nawet jot mu ne bàyyi leen ko ba xam bu tasee daara ji koy bay tool yi bi ko maam Cheikh Anta déggee borom gaawaan ak Daaru Salaam fukki ponkal ak ñeent la ko yónnee ni ko dem leen ci sëñ ci la tafsir nee ko du ngeen di ay taalibeem joxewuma leen addiya nawet leen ak moom bu nawet bi jeexee ngeen fekk ma Tuubaa ak Daaru Salaam
ñu dox ñëw fekk sëñ ci la tafsir ci la ca poot ba lan taxaw yëkkati xasida yi ba mu xam ne moo leen tax a jóg mu génn mu wax ak moom la leen borom gaawoon wax ni ko fu tool yi mu dem ban leen tool yaa ngi nii nawet naan fa ba nawet bi jeex dugguñu ci dëkk bi gisuñu jigéen booba gaa yaa ngi wut yàlla nag te dañ koo téye ci seen loxo fees dal ak seen borom foofu la ñu bi nawet bi jeexee ñu dajale waat la ñu war a def lépp ci nekk leen di indil xéwal gi day ñëw ba ci digg bi mu teg ko fi su noppee dellu si fi bool bi añ bi ak reer bi ak ndikki bi noonu lay demee dugguñu ci dëkk bi gisuñu jigéen ba tool yi jeex ñu dajale lépp ngar ko dajale dugub ji def lan war a def lépp dindi gerte gi teg ne ber ngooñ mi fële daal di ñëwaat ci pot bi timis yëkkati xasida ba mu xam ne ñu ni ko li ñu doon def kan noppi na kon ñoo ngi delluwaat Daaru Salaam ak Touba ñaanal no sëñ ci la tax si tifli leen ñu dox wuta Daaru Salaam ak Touba ci leen dellu siwaat ci borom gaawaan ñu daw tuuti rek ceddo ji commencé tub dugg ci diine maam Lamine mi ma lay wax di rakkam di ko xool ba ci yàgg mu ne gaa yi teenoo nangu bu ñu xefee laax lakkanu kat te li fi nekkan ak lii du benn gaa yi déngi mu ñëw jébbal sëñ ci la tafsir bi mu doxee tuuti sëñ bi mel ni lu ko yërëm mun ko mu sëf mun ko kon fa ma naanee mu ñëw yem ci maam Serap Fall jox ko boppam lii moo indi Baye Fall yi ci biir waaye loolu du ñoom Serap Fall danaa wax ne fu sëñ Bamba samp mbër fet ga gam-gam le boppam ak Sëriñ Tuubaa taxul Serap Fall nee na maay ñagu sëñ Bamba fu mu mën a ne fii ne bi sëñ ci la tafsir bi sëñ Lamine ñëwee jébbalu jaayante digganteem ak Serap Fall dindi looraay teg ko na le sëñ ci la tafsir daa am jàmm ndax boobu mu xaddam yaa fa nekk sëñ bi bari nan doole te loolu ñu ngi koy wax jàpp na ni sëñ Tuubaa moom sëriñu jibar kese la léegi bi sëñ ci la tafsir ñëwee ñëpp dañ ni daa fanaw def na complètement li mu doon def lépp yàq na ko te doon koo doyloo woon siré loo la jàngee bi muy tàggoo di dem dañu ko boo demee lañ leen di jiiñ bu fekkee dëgg la seen diine doo fa def ñetti fan yàlla ci joxuñu la jumaa ji joxuñu la jàkka ji jiitaloon la ci kaamil bi ñaari fan lan def ñaar yëgul sax ci ñetti fan yi ñun ko jumaa ji bis ni kat yaa imam bi alxuraan ji kenn dootu ko tijji te nga ne fi booba am na njàng moo xamante ni ku ko doon jàngal daa dem ba da koo jéggi jàll loolu ndimbalul yàlla la sëñ ci la tafsir foofu la tolloon ci alxuraan sëñ Lamine bi mu jaayantee jébbalu ci moom mu am yërmande diggante moom mun ko ku ma sëf mun ko kan fa ma naane mu ñëw yem ci maam Serap Fall jox ko boppam lii moo indi Baye Fall yi ci biir kër sëñ ci la tafsir waaye kon ñun ñëpp wenn yoon la ñuy jaar waaye la Seex Rafal doon wax ni ku samp mbër ma samp mbër fet ga nee na bi may wër sëñ Tuubaa ñëw naa ci àllu ci léegi sëñ ci la tafsir dama xeeñ ak alxuraan ji sell je ma defe ni sëñ Bamba fi ne nee na new gën a ma yéeg ci jàng kaamil alxuraan doog a wàcc Sidi Ibrahim moo tax dalaa wax ni ci la sama ges kenn du maam Serafal nee na alxuraan yi sëñ ci la tafsir ji ak sell gi moo may xeeñ ma defe ni sëñ Bamba fi ne nee na ma dugg àllu ci léegi new gën a ma yéeg ci jàng kaamil alxuraan doog a wàcc ba mu xamee ne néew fi la doog a jàll ndekete dina dellu saat ba jël si lam fa moom def leen nam leen war a def bi sëñ Lamine jaayantee sëñ ci la tafsir mun ko fama naane mu ñëw ci maam Serap Fall jox ko boppam mu def ak moom ñetti fan ñaanal ko mu dellu saat ci la lii moo fa dugal Baye Fall gi maam Lamine moomee maam Musa Mati si laay taawam ay ponkal rek a fa boofu nag waaye maam Musaay taaw nag maam Musa moomee sëñ Ablaye Sylla mi nu meññ mooy taawam tey sëñ Ablaye Sylla sëñ Ablaye Sylla waaw sëñ Ablaye Sylla sëñ Mbay Xalifa mi mooy jëriñam sëñ Ablaye xam naa carrière rek laa lay indil carrière jamono yi nga xam ne ñoo ngi gas carrière xeer bi war a ñëw fii ci jumaa ji ca ndokk booba yàlla jox na ko dooley saayir nag ndax bari nag jur te am na xolub jëf ko te am na kattan gi booba tut tànk yu bari yi demee ne man sax mënunoo yëkkatiw xeer daanaka ñi ñu gën a suufe nag waxaale wuñ leen waaye lan dañ cay doon ay gune daanan yenu ci xeer yi nag waaw buñ mënta egsi itam gustu ko si ba ci yoone rek ñu teg ko fa waaw kon bi nga xamante ni sa borom dogal na
mu ñëw carrière mag ña fa nekkan xam nga lu doon bindoo juróomi dërëm ak fukki dërëm ak ñaar fukk ko ca ëpp doole ñaar fukk lay bindoo xam nga lu ma waxan bis bu ne nañ koy bind ñaari téeméer ca jamono yooya booba ñaar téeméer xaalis la nag bu doon tey jii ay milliards la mu ne bis bu set nañ ko bind ñaar téeméer booba jur gaa nga ci la gaaw bu jot mu dem jaay ñaari nag ñëwaat ci carrière bi te sëñ bi mësu koo yóbbaale ci dara yi njël fu mu dem day taal njëlul boppam nee na noppal naa sëriñ bi ci lépp fii ne mësab dem benn woote te sampul njëlam ni sëñ Bay Xalifa mii di def di añaale mboole murit yi ku ñëw ci nga bokk li muy sóor mënuñu koo lekk noonu waaye day sóoraale ñi nga xamante ni amuñu fenn fu nu mën a xewloo te bëggul ñu tumuranke wala ñu sonn mu defal ci sëriñ bi am nga tandu samp njël li sëñ Ablaye carrière boobee bi mu nelawee sëñ mu demante ne ñëw dañ sëñ Moussa Mbar ak sëñ Fallou jox leen ma carnet carrière ma def sëñ Ablaye seere mu doy sëkk daan ne am na ñoo xam ne kat seen fukk yi ak seen ñaar fukk yi ak seen juróom yi ba tey mi ngi fi kenn fayu ko sëñ Ablaye ñaar téeméeram yi amul bor kon ca góor ña la woon kooku mooy sëñ Ablaye Sylla waaye nag sëñ Ablaye Fall Ndar moo ko def noonu ne waaw mooy taawu turandoom tudde ko boppam te noonu na dinaa serantu ci moom dafa mën a feeñ na ci famille bi bu baax a baax a baax a baax fukki doom la fi bàyyi ak ñett amul kenn koy dox lu naqar yàlla koo ci gis rek da nga xam ni kii am na lu mu ko bàyyee kenn bëggu ci sa morom nag kenn ku ne li mu la jox bëggoo ko wecceeg ki nga xamante ni moom moo topp ci yow sëñ Bay mii lim nii mag cërëm bi dama ko bàyyee man xam naa ne maa ngi sama yëfi bopp te doy na sëkk waaw doy na sëkk man nag aw ma nijaay ju may wax aw ma maam ju may wax aw ma kenn ku may defal dara lu mu doon sëñ lay ma ko defal kenn deful ci man sef amul ku ko dimbalee ci man lu toll ni DDV bi ma yóbba param ci alaaj yorogey ñu jàngi xel mi taxul mu neex lool ci alxuraan ji dafa ma delloo siwaat ci loxoom téel ma boppam toqi ma tarbiya ma tasxiya ma tasfiya ma tarxiya ma defaral ma lépp nag ba ma nangu loo xamante ni nii ñoom ñëpp buñ toogoon dinañ xam ne li may def ko yombul ci mboolem jabatu sëñ laay gi nag dañuy wax ne xolam kenn amu ko te loolu sëñ bee ko def ci man mosuma yërëm ci dara nag dama daan dem ba càgg ma ne est-ce que njureel gi sax sama diggante ak moom loolu lu nekk la ndax yim ma daan teg bi ma wanee ginnaaw nag laa doog a xam ne kii am na lu ma doon fàggul fi ne njabootam gii jim fi bàyyi ñu ne ay taalibe lañ soxlawuñu kenn ku ñëw ci ñun di sukk di jébbulu te bi ma génnee yàlla jox na ma mbooloo moo xam ne su ma ko dugalee ci kër gi xaju ci nekkam moom laata ma fi bàyyi ko bi ma jógee demee Kaolack gune yi daw song ma ñëpp jébbulu bi ma màggal see màggal gu njëkk ñi màggal naa ba màggal gi yeex ñi mu ma sol mbubb ñimewu ma ko ne mas ma koo ñime ne am naa benn taalibe keroog la jëkk a feeñ te damaa jug gune yi ne day dem ma ne ñimewu maa yóbbu kenn maa ko sëñ Lamine sëñ mag bi nekk Kaolack mun ma yóbbul ñëpp bu fi bàyyi kenn ma jël njaga njaay duy ci xale yi ay tut tànk yu ndaw bi ma ñëwee maa ko jiitu ndax damaa xëy ñëw moom mu ñëw ci guddi gi bi mu ñëwee gune yi wàcc bagage yi arrangé ko defaral ko ba mi ngi dal Mbàkke kër ab sa xumma biñ ko defaralee ba mu yegg ñu daal di dalloo fajar gune yi commencé ca kaw terrasse bi bërën kër gi bale lépp raxas ko segg café gi raxas kaas yi séddale café gi yëkkati turu yàlla yi sikru la saam dama bi ma nee bëreet xaw ma fu ma jaar biñ sekkaree ba noppi nag ma daal di ñëw taxaw seen kanam ñu daal di ànd ñëw rek ma boof ci kanamam mu ne dina di ma xool ba càgg mu ne yaa ngi ñii ànda ma ne ko waaw ñii de say waa kër ya mun ma mu leen xool ak seen ndawaay ni mbaa bi ñi ñëw tàggu noon seen wajur yi ma ne ko waaw kenn ku ne wajuram da ko bàyyi mu doog a ñëw mu ne dënn ba càgg man ma tàmbale da yomb na waaye yeggale jafe maa ngi ñaan ci doole maam Serafal yàlla nga yeggale loolu moom sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax ci sëñ Ablaye ak ndogu ak ni ko maam Serafal Fall fonke woon waaw xam nga boo gisee ni ñuy demee ci waañu rek ñoom ñii ñoo séq liggéey bi da ngay xam ni lii du lu nuy jàng si
lu ñuy tarisi la damay wax ni bi Soxna Mbaye bi ñu ko indee kër sëñ Cheikh Jëmb maa topp ci moom ñoo bokk ñaari waajur ñu joxoon ko sëñ Cheikh Jëmb xalifa maam Cheikh Ibra keroog bañ ko joxee dama leen ni li muy def si dina ko man jàng siwul daa tarisi waaye sëñ bi danoo toq ci lii liggéeyal sëriñ bi ak ndogu yi ak addiye ji ak kumte yi ren jii nin ci doxee musta am te lépp ay fàggu teefam la waaye moom day tolloon na dimension boo xam ne bu Seera Fall ñëwee këram sëñ mu deminta lu mu fa fekk moo ko moom faret naa ay fas ci la ba tàyyi yóbbu ko Touba Fall mbar yit ko sëñ mu deminta nag yi ak xar yi am na année boo xamante ni daa joxe xar yi ba xar yi jeex sëñ bi ñëw mu duy mbaar bi ba mu fees joxe lépp Tabaski jot ñu war a rendi gisuñu am karaw ci kër gi ñuy dem Dakar ga julli ji dem kër Baay Amadou magam buñ ma demee dañuy tër xar yi rendi ko doo ko war a mën a ñëw këram rendi xar yi fi ne ab karaw fanaanu fi ñu dem kër Baay Amadou rendi xar yi ñu waax wut si ci kër gi ñun ñëpp kenn ku ci nekk rek xamoo looy def yaa ngi bind asamaan si ndax bu fi xar mu jigéen sax nekkan dañu xam ne moom ay Tabaskeem dem na ci sëriñ bi ndawal la soxla te dina ko am waaye xar mu jigéen sax ba néew fi bi ñu traversé buntu wanag wi rek mu ni génneel nag wi ñu ni génneel nag wi mu ni génneel nag wi barke maam Serigne Fall ñu defi caaxaan mu defu dëgg ñu génne nag wi mu rendi ko siggi gaa yi jeexal miir bi keroog da ngay gis ku dóor dañ sëñ bi ba miir bi bàjjee bâtiment bi kooku foofu la tolloon digganteem ak maam Serigne Fall lu mu mas a yor Cheikh Ibra Fall la ko jox mu yoroon soxna mu si itam mu sëñ Moustapha Fall maam Cheikh Ibra barki démb la ñibbi àjjana moo jur Moustapha Sylla ak Abdou Sakor Thiat mi ak soxna Penda keroog ba mu nee tef ni sëñ Abdou Sakor dañuy noppi naa ca toll naa fa Cheikh Ibra Fall tolloon moom la Thiat la ba noppi am kook doomi sëñ Moustapha Fall kon moom ci yoon wi la ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ak rajo Touba Fall jërëjëf rajo Touba Fall FM suñu xol sedd na bu baax soxna Awa Touba am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax di leen ñaanal rek waaye di siyaaraat bu baax sunu sang si di siyaar sunu wayjur wa sëñ Mame Cheikh Fall ca Touba Fall ñu ngi koy nuyu te di ko siyaar waaye duñ fàtte nag sunu jàmbaar ja Mokhtar Ndiaye Baye Fall lii ngeen daan def da ko daan def ak man ci koor gi comme nii bi ngeen ñëwee rek sunu xel daa nekk ca loolee yal na yàlla dolli gërëmam yi dolli ci moom yërmande te xare ko àjjana te yéege ko ca maqaama yi gën a kawee di ñaanaat bu baax a baax a baax ci rajo bi ak télévision bi yàlla na bokk ci rajo yi gën a kawe ak télévision yi xam naa mas na ma faa invité benn yoon waaye jombul xañ na dinaa dellu si bu ko defee ñu gën cee yaatal ndeysaan gaa yaa ngi ko doon tooñ bi ma invité bu ma questionné bu bëggee ma wax ci ma bañ a wax ca loolu dama ko naan samay bagage Seera Fall la ma ko jox ñu ne ko yaa doon wax borom bagage saa ngi doog a ñëw nag waaw nii ndeysaan bi mu génnee ndeysaan gune yi di ko tooñ ñaw sëñ ma see rek a baax ci yow na nga doon wax borom bagage yi xam nga ne borom bagage yi ñëw na waaye ndeysaan mu doon Baye Fall bu baax lool di ko gëmën yoon wi ku ko doon dund nag ku ci doon jaayante itam waaw ñu ngi leen di ñaanal bu baax sana awa yaak sëñ Motala waaw ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal rek sama borom sàmm leen te taxawu leen te jàppale leen ba li ngeen yéene lépp sama borom yeggale ko bis bi daal yëf yi daal nga noonu ñoo ngi ci ndog yi noppeegunu fas yéene ko jaayante rek moom amul dem fenn saa bu nu takkee daal ñëw fii gis nga nii mu demee nii da ngay defee ni fii lañ dëkk waaw bu nu toggee añ bi ba noppi bisu kore gi fii ne boo ñëwee doo nga naan ana sëñ bi ñun la dellu na ca daara ja waaye fii ne damaa tëj daara ja sànni naa caabi ji sax yàlla buñ ko gestu fekk liggéey bi noppi wut waa kay nekk leen ci jàmm ca xewal ko bare bari taw feex jaageen jëfati jërëjëf Serif Assane Fall waaye jërëjëf Moutata Sow Sa Touba jërëjëf mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel di Mourad TV ak rajo Touba Fall FM 105.5 studio Mourad kon xam naa dañuy jox rek soxna Khady Diop moo jiite waañ wi nga xam ne moo jëm ci wàllu waañu waa Thillé yi macha allah ñuy am taxawaay yoo xam taxawaay am solo la ci li nga xam ne mooy ci ndog yi rawatina liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne dañ ci far di dajeek ñoom ñoo yore woon ndox liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam mooy ancien stade bu Mbàkke bi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllum ndox
ñoo koy jox suñ mbokki Baye Fall ak Yaay Fall mu doon taxawaay yoo xam ni njaboot gi dañ koy def kon soxna si ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar la ngeen ànd ak rajo Touba Fall FM ak Mourad TV seen taxawaay ci li nga xam mooy ci ndogu yi ak sababu ndogu li ak timit ak wàccuwaay bi nga xam ne Yaay Fall dinañ ko ci am ndax wàccuwaay yoo xam ne wàccaay am solo la ndax buñ ne jëfandikoo ay aw ñam rek suñu xel day dem ci soxna yi. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu teewaay bi ngeen teew fii ci waañ di sant Serigne Touba bu baax di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall di sant sama wasila sëñ Massaer Sylla ndax lii lépp moom la ndax moom ma dugal ci Baye Fall yi man Khady Diop soxna Khady Diop bëgg Fall lañ ma doon wooye Alaaji Baaraam ko tudd kon su ma demee bañ teg ci Yaay Fall moom mi moo tax kon maa ngi koy sant bu baax di sant sëñ Mbaye Sylla suñu xalifa di wax ne liggéey bi moom nii rek lañ koy liggéeyee ci sëñ Modou Aminta ba léegi bu koor xasee jot weeru buñ koy séentu fii la ñuy ñëw bu weeru feeñee bañ togg ndog yi ba togg bi su korité ci la ñuy delluwaat suñu yitte bu koor gi ñëwee koor gi duñ ko booleeg leen ci koor gi la ñuy nekk liggéey bi lu mu gën a sellee lu mu gën a setee lu mu gën a baaxee doyut ndax loolu rek la ñu am 4 heures du matin waaw suñu ñëwee 4 heures dañuy ñëw lal basang yi duy ndox xaar suñu rappelé ba rappel suñu tur ñu dem jëli suñu ndawal indi dañuy rappel waa kër gu nekk dañ leen di rappel bu ñu rappelé xale yu góor dem yenu ndawal yi indi ko Baye Fall yi buñ ko indee ñu nettoyé ba mu set doog a commencé raxas bu ñu raxasee ba pare mariner muusal suñ muusalee ba pare saaf buñ paree lakk sagam tey dañ daan am pomme de terre waaye pomme de terre bokku ci tey sëñ am di moom kenn ku nekk xam na ne lim baaxoo mooy ndawal kese buñ paree ñu jënd suñu ay nen loolu moom ñun ñoo koy yokkee ñoo koy jënd yokkee ko waaw ñoo koy jënd yokkee ko. déedéet loolu mu amul suñu kër ñun loolu mu amul suñu kër ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk baay ñooy xaajandoo ñooy dóorandoo loolu moom xewul suñu kër ñun moom ñun ñëpp benn lañ ñoo bokk ndey ñoo bokk baay liggéey rek ñu indi bu liggéey bi jeexee ku nekk delluwaat sa yitte. Baye Fall daa mel dafa xew. lan ngay soññ suñu mbokk Yaay Fall yi nga xam ne yenn saa yi tamit ñu takk der yoo xam ne dafay xaw a góor a tuuti ñu koy jigal la tuuti daal. xam nga Baye Fall ak Baye sa bopp bokkul Baye Fall ci ndigal rek lay dox te dañoo foog ne boo jëmalee liggéeyu Cheikh Ibra bi war ngaa takk sa laxasaay loolu mooy der gi waaye bu dee nekkoo ci liggéey bi war ngaa mën a yolomal der gi ndax der gi moom liggéey bee tax waaye nag Baye Fall dañoo am Baye sa bopp am ñun nag bu ñuy liggéey ñun Yaay Fall dañuy takk suñu der waaye bu ñu paree dañu koy tekki nag daal defee fi jigéen. waaw looy wax suñu mbokki internet yi nga xam ne sax si saa su ne. dañuy xaw a critiquer suñu mbokk yoon wi muy mbokku Baye Fall yi. ndaxte li nga wax léegi ndaxte am na ñoo xam ne dañuy Baye Fallu seen bopp. daanaka nekkuñu si yoon wi amuñu sax xëy na ay wasila. xëy na sax dañoo gis ni mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall moo yokk koo xam ne dafa xaw a jéggi day wax nga xam ni doo xàmmeeti kan moo ci bokk wala ku ci bokk. yan taxawaay ngay tooñu ko suñu bokk soxna yi. Baye Fall moom dafa doon loo xam ne suñu borom moo koy tànnal boppam bëgg cee bokk taxul nga bokk ci ba pare Baye Fall ku ci bokkut mënoo koo xam murid yi sax am na ñoo xamul Baye Fall yi ku ci bokkut mënoo koo xam Baye Fall dañu koy dund boo ko dundee Baye Fall da nga koy dund yëg-yëg la yëg-yëg la boo xam da nga koy dund murid yi sax xamuñu Baye Fall Baye Fall looy yëg la yenn saa yi nga gis koo xam ne bokkut ci yoon wi nga xam ne kii ab Baye Fall la bañ koy wooyee fam nekk Baye Fall te bokkut ci yoon wi du murid kon murid Baye Fall yëg-yëg la waaw yëg-yëg la suñu alal fu mu nekk day ñëw. soxna Fatou suñu dooy bàyyi la soxna Khady Diop ñu ngi koy nuyu bu baax rek di ko ziare di ko ndokkeel bu baax di ñaan yàlla tawfeex ak tey si noonu rek la njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam fu nu waxee rek dinañ xam ni kii kat ab Yaay Fall la loolu mu am muy liggéey boo xam ni suñu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñu ko liggéeyal te képp koo xam ne tamit fa nga nekk yaa ngi fa doon Baye Fall lu mu yàgg-yàgg rek laaw bi nag Serif Assane day ñëw ndax sa maam ja bu baax ba moo ko liggéey ci kër Cheikhouna Ahmadou Bamba Khadimu Rasul kon xam naa ne dañuy jox sëñ Bay ba ko defee ak Firdaws ak Mourad TV ak rajo Touba Fall FM ñu ànd ak suñu yaay mi Mbaye nga xam ni moom xaritu kër gi la ñu ngi koy ziar bu baax rek di ko ndokkeel di ko ñaanal tawfeex ak taysir wal tasrifi salata li sahaba an alihi wa habli al ijaba di Sëñ Tuubaa si Ibra
jërëjëf sëñ Massaer Sylla jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel rajo Touba Fall FM xam leen bu baax a baax ki nga xam ne mooy sëriñ Ablaye Sylla mu baax mi nga xam ne maam sëñ Ablaye Fall Ndar moo ko tudde ko boppam waaye mu amoon taxawaay am solo yoo xam ne ci njabootu maam Cheikh Baye Fall Lamp Fall Baay Mouridina kon sëñ Massaer ñu ngi lay santaat bu baax di ñaan yàlla suñu borom guddal saw fan ca wér say cër yàlla na yàlla mottali ci bàkki Seex Xaadim bàkki maam Cheikh Baye Fall jërëjëf Moutala Sow Sa Touba jërëjëf Serif Assane Fall jërëjëf sëñ Baara Fall waaye jërëjëf mbokki internet yi nga xam ne surtout saa su ne di nga ñuy bàyyi xel ci Mourad TV ak rajo Touba Fall FM tey ñu jël si woon njabootu Sylla ñoo xam ne ñu bari xam-xam lan waaye ñoo xam ne ñu jeex ci suñ borom subhanahu wa taala waaye ñoo xam ne ñu jeex ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul rawatina maam Cheikh Baye Fall émission ndogal yi tey lii lañ leen indi woon ci rajo Touba Fall FM 105.5 ak Mourad TV ci kàddu gi Awa Touba madame Fall feggoog Moutada Sow Serif Assane Fall ko xam naa ne dañ leen di jox rendez-vous ba beneen ci kër njabootu maam Cheikh Baye Fall Lamp Fall Baay Mouridina jërë ngeen jëf